salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te fas yéene continuer suñ programme bi ñu tudde waxtaane borom Tuuba te lépp ñu koy sukkandikoo ci téere bi ñuy wax irwa un nadim ak annafahatul miskiya ak minanul baaxil xadim kon xaaj bi ñu génn moo nekkoon ñaar fukkeelu xaaj ak juróom di 25e partie ñu tolloon ci xew-xewu naaji moomu nga xam moo doon jéem a lor sëriñ bi ñu koy wax xew-xewu tuntu muxzin tey war a nekk suñ ñaar fukkeelu xaaj ak juróom benn di 26e partie tey nag ñu ñëw ci barab bi ñuy wax Jarraariya kon bi mu jógee tuntu muxzin googu Jarraariya la ñëw Jarraariya nag alawiyin yi ñoo fa nekkoon sëriñ bi wàccoon na fa waaye lam fa am yàggut nag alawiyin yi nag leen la ci giiri Mauritanie yu tedd yi nga xam ne boroom xam-xam yu màgg yu bari ci lañ bokk ak wàllu yu bari yu baax waaye jamono ji lu bari ci ñoom ñi ngi dëkk bi ñuy wax Trarza fa lañ dëkk sëriñ Tuubaa nag jaraar yi mi tudde woon na ko biirul xayri teenu yiw ci la doon wax xasida gi nga xam ne mi ngi ko defee baxrul basit ci la naan qad jaani su'lu min rabbi bi takraari laa siyama hinda biiril xayri jaraari mu ne li ma doon ñaan sama borom may doon na ma dikkal ci ak baamu rawatina nag ba ma nekkee ci biirul xayri ca Jarraariya xëy na sax bu ñëwee ci kanam danañ wax lu tax mu tuddoon ko biirul xayri ca teenu yiw ba kon daal may sama borom dikkal na ma ba tàyyi di baamu di dikk ko dikk rek waaye nag rawatina ba ma nekkee biirul xayri ca Jarraari xamdi wa shukri li rabbin xaada lii minanan fi sirri wal jahri mahbuban li abraari mu ne samak cant goo xam ne gu matale la ak samak cant gu jagoo maa ngi ko jëmale yàlla mi nga xam ne ab buur la boo xam ne ni moo ma wommatal ay xéwal ci lu nëbbu ak ci lu feeñ may nekk koo xam ne nii ku gaa yu baax yi sopp laa ndax foofu di Mauritanie mi ngi ko tudde woon ardu saalihin te gaa yu baax yi dañ fa bari woon lool ak i boroom xam-xam ak i wàlli kon suñ boroom maa ngi koy sant ci loolu xewal yi ma wommatal ci lu nëbb ak lu feeñ boole ko gaa yu baax yi bëgg ma lii qaada yumna sixaabil Mustafa maliki wa kaana lii laa yurini sharra fujjaari suñ boroom mi nga xam ne mooy sama buur wommatal na ma barkeb saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te suñ boroom moomu moo ma nekkal te duma wan ayu saay-saay shukri li baaxin xadimin xat xamaa qibali an kulli suu'in bi faydin minhu li jaari sama cant maa ngi ko jëmale yàlla mi nga xam ne mooy aji des tëmbalewul fenn yàlla mi nga xam ne moo aar sama wàll moo ko aar ci lépp lu bon ci lépp lu may naqari boole ko andil ma yiwu bari wu tëbbali wuy walangaan woo xam ne nii ca moom lay bàyyi ko di daw lahu shukuri la daa xurrin xadin tasabu ila aliyin bila aadin wa garraari mu ne sama cant tamit maa ngi ko koy jëmale moom suñ borom ba ma nekkee ca sang sa nga xam ne ñi ngi askanoo woon seeni càlla la boo ko toppee dana àgg ba ca ali mu jublu ci alalawiyin yi nga xam ne ñoo dëkkoon Jarraar yi nga xam ne kuy tooñ amu ci kuy ware amu ci salla wa sallama baaqin la sharika lahu ala lëdi su'la aataani bi takraari suñ boroom mi nga xam ne du fi jóg mooy aji des ji
maa ngi koy ñaan mu dolli teraanga dolli ak wóolu ci yonente ba nga xam ne la ma koy laaj di ay may andil na ma ko tëba andil na ma ko yoon tëba kon xasiida gi ci baxrul basit mi ngi ko defe woon ba mu nekkee jëraar yi nga xam mi ngi ko tudde woon biirul xayri te alawi yoon yi dëkk woon fa alawi yoon yi sax ñoom ci boppam nee nañ xamuñ lu tax sëriñ bi tudde jëraar yi biirul xayri ndax mëseefu ko tudde biirul xayri te mësuñoo dégg ci seeni baay ñu tudde ko biirul xayri ba kero ñu fay suul denc sëriñ bu tedd boobu tudd Ahmad ibnu Baddi bañ ko fa dencee nag lañ doog di xam nag mbóotum lu taxoon sëriñ bi tudde ko biirul xayri ci lañ xamee tamit ne sëriñ bi ku am kashfu la Ahmad ibnu Badd am na ñu naan ko Cheikh Ahmadu Abba ibnu Baddi Mahmidi ibnu Sidina mi ngi génn àdduna 1323 ci gàddaay gi dëppook 1905 bokkoon na ci kilifay sëriñi tariqa tijaan ca Mauritanie ku nekkoon boroom xam-xam bu mag di suufi bu mag nekkoon xalifa baayam nga xam ne dafa amoon ak xaritoo gu dëgër cofeel gu dëgër digganteem ak sëñ bi kooku mooy Cheikh Ahmad ibnu Baddi Cheikh Ahmad ibnu Baddi moomu Sëriñ Tuubaa wax na ci moom ay mbir bind na ko tamit loolu tax sëñ Muhammad Lamin Jóob Dagana ne alxaaju Muhammad ibnu Abba nett na ne ma kooku doomu Cheikh Ahmad ibnu Baddi la ndax Cheikh Ahmad ibnu Baddi lim gën a siiwee mooy dàkkantelu Abba ñu bari ci ñiñ ko tudde sax noonu lañ leen woowe alxaaju Muhammad ibnu Abba kon liñ ci bëgg a wax mooy alxaaju Muhammad ibnu Ahmad ibnu Baddi nett na ne ma baayam daa mas a bind sëriñ bi ab leetar di ko ci wax naan na ko nuyul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nuyul ko Cheikh Ahmad Tijaani te bu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fayeb nuyu na ko jotli bu ko Cheikh Ahmad Tijaani fayeb nuyu na ko jotli sëriñ bi daal di koy jotli ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay na lam nuyoo Cheikh Ahmad Tijaani tamit fay na lam nuyoo ki ma xibaar lii di doomam nag di alxaaji Muhammad ibnu Abba nee na daal dafa mel ne sama baay di Cheikh Ahmad ibnu Baddi da cee jëlëb jël am ci xaal bu yéeme nga xam ne foo ko fekk rek day gësam bopp bi mel ne kuy ngunu mi dara mel ni koo xam dafa yéemu ci loo xam ne ni dafa sutum xelam nga xam ci xaal boobu la nekk taqaliwut ak moom ba nim génne àdduna te booba nee na ñun sori nañ lool fi sëriñ bi daloon te waxuñ ko kenn tamit te loolu guddi la woon ñun daal dañoo jékki-jékki rek ay ndaw suba teel yu jóge ci sëriñ Tuubaa biñ ñëwee ne sëriñ bi moo leen yabal ngir ñu teewe dencub seen baay ak ñu jaaleel ko waa këram ñu ne sax ñoom sëriñ bi joxaan na leen xasida goo xam ne ni da ciy wane màggaayu Cheikh Ahmad ibnu Baddi bi màggaay daraja ba mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi terale ko lii loolu sëriñ bi daal di wax ne tàmbali ne hada jasaau sayidi Ahmad ibnu Baddi wa jasaau xalifatihi mu ne lii de fayuk Cheikh Ahmad ibnu Baddi mii la fayu kii ko fi wuutu di Muhammad ibnu
Amin ibnu Baddi miñ waxoon léegi di Muhammadul Lamin ibnu Abba loolu sëriñ bee ko bindal boppam daal di tàmbali mbind mi ne bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kon ginnaaw bi mu tuddee yàlla jul ci yendu sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi ne tey jii ci guddi ci faatu cheikh ahmadunu baddi mi jibril alayhi salaam jóge na asamaan ànd ak lu bari ci malaayka yi ngir teral cheikh ahmadunu baddi mi lu tax ngir njort lu rafet lim amoon ci man mii di abdul xadim nee na jibril ak malaayka yi fi lañ toog guddi gi nga xam ne ba ñuy dellu asamaan dañoo yóbbaale ruum gu tedd gi ruum gu teey gi te dig bii nag lañ ko digoon ci la sëriñ bi tàmbali xasida gi mu def ci moom ne laqad jaa ruuxul qudsi wa huwa mufarriju bi jundin azimin hiina ahmadu yaxruju ruuxul qudus di jibril ñëw na di bégle di wuññi njàqare ànd ak soldaar yu bari yu màgg jamono yi nga xamee ne cheikh ahmadunu baddi ak ruum mi ngi génn li ahmada inda allahi ma kaana yartaji lahoo baana xayrun baabuhu laysa yurtaju cheikh ahmadunu baddi mi lam doon yaakaar ci suñ boroom am na ko suñ boroom ubbil na ko buntu yiw boo xam ne ni dootu tëju mukk jazallahu man aatal xadima alladi lahu min allahi juudun xayrahu wa huwa antaju mu ne suñ boroom mi nga xam ne moo jox cheikhul xadim mi aw yiwam di yiw woo xam ne nii day jur rekk di dolli ko yàlla na ko fay tam jox ko tabam minallahi rabbil arshi abghi mawaahiban li muhdin biha wa huwa saidul mutawwaju bayit wi nag dafa am lu ñaan istixdaam nag ci wàllu balaaxa la xëy na duñ ca sori waaye pour waxee na nag li muhdin biha googu daa mën a dellu ci mawaahiban gim wax mën na cee dellu mën naa dollu ci tamit ci mawaahib gi nga xam ne mu ngi ci jublu al mawaahibu laduni muy téere boobu loolu dana gën a leer ci kanam loo tax mu ne minallahi rabbil arshi abghi mawaahiban li muhdin biha wa huwa saidul mutawwaju mu ne maa ngi sàkku ci suñ boroom muy boroom aras maa ngi ci sàkku ay may di ko sàkkul ki nga xam ne moo ma addiyaaloon al mawaahibu laduni boobu te kooku di Seex Ahmadu Baddi nga xam moo ma joxoon addiyee téere boobu waxu moom asaidu mooy ko texe ga al mutawwaju kadi kuñ teral ba jox solal ko mbaxanam teraanga di mbaxanam buur loolu danañ ci ñëw ci kanam téere boobu nan la demee mada sayidu saadaati cheykhan muqaddaman bi taqdimi cheykhin wirduhu daara manhaju sangub sang yi di ahmadunu baddi wéy na dem na dib sëriñ boo xam dañ koo jiitaloon ku ko jiitaloon sëriñ boo xam ne ni wérdam diirub jamono am ngir la muy cheikh ahmadu tijaani moo ko jiital cheikh ahmadunu baddi de lahu baana fi uxraahu kawni xadiima man lahu sabqu wa taqdiimu wa huwa al mutawwiju tey de ci àllaaxiraam jii mu dem bir na ko ne man mii maay xadiimul Mustafa maay liggéeykatu yonent bi nga xam ne moo jiitu ñépp te moo ma jiital te yonent boobu moo ma solal mbaxanam teraanga di mbaxanam buur ñu jublu ci teraanga ak tedd nga ginnaaw tudd na yonent sallallahu alayhi wasallam faaw mu julli ci moom ala sayidi saadaati ridwaanu cheykhihi
wa ridwaanu xayral xalqi nihmal mubahiju Cheikh Ahmad Badi ba mi nga xam ne mooy sangub sang yi ngërëmul sëriñam di Cheikh Ahmad Tidiane yàlla nekk ci moom ngërëmul ngën ji mbindéef di yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla nekk ci moom yoon bi nga xam ne mooy ku taaru ki minallahi abghi lil xalifati ma nawa bi jaahi lazi anwaaruhu tataballaju maa ngi sàkku ca yàlla di ko sàkkul kii nga xam ne moo ko fi wuutu di alxaaji Muhammad ibnu Abba maa ngi koy sàkkul ca yàlla li nga xam ne moom la yéene mu mottali ko ci daraja yonent sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ay leeram day jolli di leer leri alayhi salaama man hadaahu mufaddalan kama kaana fil israai ya'lu wa yaxruju yonent sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla na ñaari sëlmali suñu boroom mi nga xam ne moo ko gindi gënal ko ci ñëpp yàlla nekk ci moom ni nga xamee ne ba mi rañaan di yéeg ci kaw asamaan di noonu la gën a ñëpp kawe ñëpp daal ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon foofu la lettre sëñ bi yam doon wax ci mbirum Cheikh Ahmadu ibn Baddi kon téere boobu ñëw doon wax al mawaahibu ladunniya sëñ moom Lamin Jóob Dagana nee na sama xarit di sama mbokk a Cheikh Ibrahima Hamar ñu gën koo xam ci sëriñ Ibra Joor kon a Cheikh Ibrahima Hamar di doomi Cheikh Gumba Bint Amar sëñ Ibra Joor moomu am doomi sëñ Gumba Bint Amar la mi ngi gane àdduna 1863 génn àdduna 1945 nga xam ne ci baayam ci la mokkal alxuraan nga xam ne daaray baayam daaray alxuraan ji daanaka ñi daa jàng alxuraan ñépp ciw tundam fa lañ daa wàcc mu géeju woon lool ci xam-xami shariha ak xam-xamu langue arabe moom sëñ Ibra Joor moom ginnaaw loolu nag ci la laxas dem ci sëriñ bi jamono yi mu dem ci sëriñ bi nag sëriñ bi mi ngi Mauritanie mu jànkoon teeg coona mettit yu bari ci yoon wi ba keroog yu àgg sëñ bi bi mu ñëwee jaayanteeg sëñ bi nekk fa di ko liggéeyal ginnaaw ab diir nag ci la ko sëriñ bi digal mu dellu Sénégal waaye teewul ginnaaw bi siyaare na sëriñ bi ay yoon jamono yi mu nekkee ci yéen Jolof ak jamono yi mu nekkee Jurbel tamit nga xam ci ndigalu sëriñ Tuuba ci la sanc ay dëkk ngir yar ak jàngale bokk na ca dëkk ya ak Tawfiq Daaru Salaam Daarul Uqba sëñ Ibra Joor moomu nag ku siiwoon la ci xam-xam akuk mbaax akuk wilaaya ku bari woon ay karaama la nag ak boroom kashfu la woon boole ci am na xasiida yu mu def yoo xam ne ci tagg sëriñ bi ak di ci tagg doomam yu baax yi ak di ñaan ci seen barke am na beneen téere bu mu def bu ñu wax Minaxul Kawn nga xam ne mi ngi ko def ci wàllu médecine traditionnelle ñu ngi ko denc Tuuba kon téere boobu di almawaahib alladuniya bil minaxil muhammadiya fi siirati nabawiya nga xam ne boroom xam-xam bu màgg boobu di Qastalaani moo ko def te dëkk Égypte ñu koy wax Shihabu diin Abil Abbas Ahmad ibnu Muhammad al Qastalaani am na ñu naan al Qastalaani am ñu naan al Qastalaani kon égyptien la woon moom mi ngi faatu 923 ci gàddaay gi juróom-ñeent téeméer ak ñaar fukk ak ñett ci gàddaay gi almawaahibu ladunniya nag téere bu am daraja la bu bari njariñ kon sëñ Ibra Joor moomu nettali na ma man sëñ Mouhamadou Lamine Jóob Dagana nee na sëriñ bi da ko yónni woon nee na mu jóge Sarsara wala Tuntu Muxsin googu daal mu jëm Ndar
nee na damaa yónnoon ngir ma jëndal ko téere boobu di almawaahib ladunniya bi Xostalaani def ma daal di dem coono bu ne ma daj ko ci ngir am téere bi waaye mujj ma ko am bi may ñibbisi daanaka xaw naa découragé rek. nee na bi ma tolloog gàdd gi nga xam ne fa la Cheikh Ahmadou Baddi dëkk nee na ma ne naa fa jaar ngir nuyu ko ak ziyaare ko ndax boo fekkoon nañu xamante sax. bi ma agsee mu bëgg lool daal di may yaatal ganale ma mi nga xam toog nañ ba jataay bi dal nag ñuy waxtaan ci la ma laaj nag sama yoon daal lu ma tax a jóg. ma ne ko Sëriñ Tuubaa de moo ma yabaloon Ndar wax ko li ma tax a jóg. ma ne ko nag am naa lu ma metti lool ci ñàkk gi ma ñàkk am aajoom ji daal ñàkk gi ma ko ñàkk a faj. bi ma ko waxee lool rek mu daal di jóg ca saase dem ci xool ci ay gaalam ay téeréem ba génne téere bi almawaahibu ladunniya bi nga xam ne booba ñaari xaaj la mu génne ñaari xaaj yépp ne ma boo demee neel Sëriñ Tuubaa lii de addiya la boo xam ne dafa jóge ci man te jëmmi yàlla rek tax. bi ma ko joxee la ma bég ci lool lool nga xam ne sëriñ bi sax moo ma ëpp mbégte ci am gi ma bég gi ma bégoon ci am téere bi bég lool tamit ci ki nga xam ne moo ko joxe addiya di Cheikh Ahmadou Baddi. loolu nag ci ngay dégge maanaam bay doñ waxoon ne li muhdin biha ñu jàngaat bay yu ngeen dégg minallahi rabbil arshi abghi mawaahiban maa ngi sàkku ca sama boroom muy boroom aras maa ngi fay sàkku ay may ku ma koy sàkku li muhdin biha ñeel ka nga xam ne moo ma addiyal almawaahibu ladunniya boobu. kon noonu lañu mën a dégge bayit woowu. xasida gi tamit képp koo xam ne da doon laaj ndax Jibril dana ñëw ginnaaw yonent sallallahu alayhi wasallam mën naa tegtaloo ci lii. sëriñ bi tamit am na leneen lu mu wax ci Cheikh Ahmadou Baddi moom. lii nag nettali bi ñu ngi ko jëlee Cheikh Mouhamadul Mourtada Bousso mu jële ko ci Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Cheikh Mouhamadul Muxtaar wuldu Cheikh Mouhamadul Amin wuldu Cheikh Ahmadou Baddi moom kon da day mel ne sëtaataatam la. bayit yi tamit sëriñ bi moo ko defoon Cheikh Ahmadou Baddi sa'altu rabbi allazi aghna ani sababi bil mustafa man kafaani mujibat tababi li cheikh ahmada fawzan bil muna abadan wa li shaqaiqi ulil ilmi wal adabi. ñaan naa sama boroom mi nga xam ne soxlawul sabab maa ngi koy ñaan ci daraja Yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo ma fegal lépp luy waral alkande. maa ngi ñaanal Cheikh Ahmadou Baddi lim bëggoon lim mébatoon lépp mu am ko ba faaw. maa ngi koy ñaanal mbokkam yooyu tamit ñi nga xam ne boroomi xam-xam lañ di boroomi teggin. maa ngi ñaanal Cheikh Ahmadou Baddi ba tey wa an yara xurratal aynayni doona adan fii man zakartu una xurran zawi xurabi. maa ngi koy ñaan tamit mu gis lu sedd xolam ci lu dul benn lor moo mbokkam yooyu ma tuddoon nga xam ne ay sang lañ mënoon a jaamu yàlla loolu nag maa ngi koy ñaan suñu borom mu defal ma ko bi jeexi sayidinal muxtaari min mudari wa jeexi cheikhihi min mughni bila wadabi. maa ngi ñaan loolu suñu borom def ko ci daraje suñu sang yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bokk na ci ay maamam mudar ak ci barkeb seen sëriñ boobu di Cheikh Ahmadu Tijaani. kon loolu tey moo waroon nekk suñ ñaar fukkeelu xaaj ak juróom benn di 26e partie tey ñu ko doon sukkandikoo ci téereb Irwa un Nadim boobu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. kon xaaj bii di ñëw ñu ñëw ci sëriñ bi lim bindoon jëmale woon ko ci Cheikh Mouhamadul Hafiz góor yàlla gu mag googu ak ñëwaale tamit ci sëriñ bi li nga xam ne fatwa bi nga xam ne defoon na ko ci masala bi ñuy wax almaay tam siiwoon lool ci jamono jooju.
kon ki leen ko den baaxi di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf